web Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. jërë ngeen jëf mbokkeen dox na di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax tey bu leen gisee suñu entretien bu am solo ñu ngi jàkkaarloog Cheikh Omar Ndiaye mu nekk mën naa ne la depuis bu yàgg ba tey amal tournée bu am solo boo xam ne yaa ngi koy def ci Sénégal jaar nga ko fu mel ne Mbour jaar Diourbel tey nga ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké ngeen def lu am solo mooy ay mouvement ak ay parti yoo xam ne lëkkaloo ngeen ba mu toll ci 16 lépp rek pour lu soxal Sénégal nga daal di nuyoo rek ñu gën a dugg ci biir waxtaan wi nga gën a leeral seen kuréel gi rawatina parti bi nga xam ne moom ngeen sos. waaw Ami ñu ngi lay nuyu di nuyu aussi sa téléspectateur yu Sénégal web yëpp di wax ni c'est vrai ñu ngi woon en tournée ba nekk à mi-étape fii ci Touba jële ci Thiès ba Mbour Bambey ba Diourbel démb lañ jógee Diourbel tey ñu ñëw Touba en réalité puisque dañu nekkoon ci jóge ci ñaari élection yu énergivore kon ni ñu koy waxee yu jëloon énergie trop ci doxalinu réew mi mais aussi doxalinu parti ak ñun ñi aussi suñu engagement ñu jóge ci élection yooyu jëm aussi vers des élections majeures yoo xamante ni dans 15 mois ñu ngi ci jëm mu laaj aussi ñu nit ñu defaraat toogaay yi réorganiser base yi mais surtout aussi de manière exhaustive évaluer li nga xamante ni moom mooy ces dernières années de coalition. Évaluation bi nag xëy na bureau politique gu parti Force Nouvelle Patriotique bi nga xamante ni ñoom lañ jiite def nañ ko ba am sax ay perspectives yu am solo. yoo xamante ni ay propositions yu ñu def dans le cadre de la coalition Benno Bokk Yaakaar jébbal ko coalition bi waaye nag loolu évaluation bi ngay gën a xóotal moo di dem ci base bi dem ci gox yeeg goxaan yi suñu kii boo xamante ni rek am nañ fa suñu parti mu nga fa ñu waxtaan ak ña nga xamante ni moom mooy askan wi waxtaan ak aussi responsable yi ñoom it recueillir seen avis ci li fi jaar mais surtout aussi waxtaan ak parti alliés yi ndax ñun parti allié lañ dans la coalition Benno Bokk Yaakaar te parti alliés yi lu ci bëri ils sont organisés au niveau des zones ñu xool aussi ñoom it seen participation ci li nga xamante ni moom mooy élection yi leur niveau d'implication parce que niveau d'implication yi également dafa disparate ndax parfois am na zone yoo xamante ni c'est beaucoup plus avancé am zone yoo xamante ni vraiment on est très en retard par rapport à la collaboration avec parti maîtresse bi nga xamante ni moom mooy APR yooyu noonu yëpp moom moo tax ak aussi réorganiser sunu parti profito ci aussi réorganiser sunu parti ndax APR aussi gis nga président lancé na a njaayum carte au niveau de l'APR ñun aussi de notre côté ñun it ñu ngi réorganiser sunu parti sunu structure yi au niveau de chaque localité aussi réorganiser ko ba nga xamante ni bu ñu jëmee ci fii nga xamante ni moom mooy élection 2024 dinañ mën a taxaw xool ban taxawaay lan ciy mën a am loolu daal moom mooy de manière générale tànk yi nga xamante ni dox nañ ko si fii nag Touba mu doonoon étape bu am solo ndax Touba vraiment aussi par rapport à la symbolique de la ville mais aussi par rapport ak rencontre yi ñu fi def ak vraiment yi nga xamante ni gis nañ ko fii waxtaan ak askan wi mën a aussi foofu it évaluer de manière en profondeur li nga xamante ni moom mooy ressentiment askan wi par rapport à la majorité Benno Bokk Yaakaar yooyu yëpp daal jàngat la yoo xamante ni moom mooy li ñu jëlee ci tournée bi. ayca dem ngeen ci askan bi waxtaan ngeen ak ñoom tey yéen a ngi coalition ak Benno Bokk Yaakaar ñëpp xam nañ ne taxawal nañu assemblée nationale bu bees. mën naa ne la député yi fan yëpp ñi ngi taxaw di waxtaanee assemblée bi am na ñu commencé di xeexal seen gox di waxal seen gox yow mi nga xam ne dugg nga ci biir askan bi mën naa ne la bu yàgg ba tey yéen a ngi def tournée jàmbat boo xam ne askan wi gën nañu ko jàmbat ci seen i jafe-jafe lan ak ban taxawaay ngeen ci nar a am. waaw xam nga loolu lu am solo la boo xoolee fii Touba
tey jii gis nañ fi waxtaan woo xamante ni man rek bi ñu waxtaanee ak ñoom nee naa leen dinaa porter tey jii programme bi man di ci plaidoyer autant que possible parce que Touba ñun dañoo wax ni bañ ko demandé yàgg na un statut spécial pour Touba mais boo nee statut spécial pour Touba ñi gënut a xam dañuy defe ni c'est pour extraire Touba du statut juridique du pays mais en réalité Touba statut juridique bi ñoom ci seen statut juridique la ñuy doxee kon loolu c'est presque une réalité de fait mais li ci ëpp solo moo di investissement yi nga xamante ni Touba laaj na ko ñu war ko fee def ndax le poids démographique de Touba l'explique mais aussi configuration population Touba bi configuration tey jii wax nañ ba ni population bu jeune la population boobu ñu ci bëri ñu ngi ci daara yi bu ñu génnee ci daara yi seen niveau d'éducation dafay am foo xamante ni fa lay yegg donc une zone industrielle spéciale boo xamante ni dañ koy def fii Touba ndax position Touba ci réew mi moom moo xaw a far laaj lool donc ñu nit plaidoyer boobu lañ bëgg a def pour que qu'il y ait des investissements massifs au niveau de Touba ndax Touba boo ko fa defee da ngay am bunt ci l'intérieur du Sénégal ci Sénégal oriental mais aussi fii nii gis nga ñi jëm Fuuta léegi ñu ngi jaar Ila Touba bi pour yéeg Touba ñi nga xamante ni ñu ngi jëm Ziguinchor ñoo ñëpp boo génnee nii Kaolack yaa ngi ci autoroute bi donc Touba doon zone centre boo xamante ni statut spécial boobu noonu dafay ànd ak un lot d'investissement boo xamante ni et puis dinañ ko te loolu réew mi moom moo ko laaj nit ñaa ngi naan lan moo tax Benno Bokk Yaakaar am ay difficultés biir Touba malgré que ni kilifa yi gis nañ effort yi ñuy def mais effort yi ba léegi dafa yëggagul à la dimension du statut de la ville donc loolu moom moo indi jafe-jafe yi moom moo indi nit ñi defe ni il y a un désamour entre la grande majorité et Touba alors que ni statut position Touba ak la Touba représenté ak la Touba waroon a taxawee ba léegi on n'a pas encore pris la mesure au niveau de l'investissement de l'État pour man ci ñëw nit ñi jàpp nañ ni lu ñu defal Touba rek benn commune rurale lañ ko jàppalee nii may leen tuuti assainissement may leen tuuti lii nii alors que ni Touba est un creuset du Sénégal ku sonn fi ngay ñëw ku mer fi ngay ñëw ku jóge sa dëkk amee fa yaakaar ñëw donc day mujj doon benn creuset boo xamante ni difficulté Sénégal yi yu ci bëri fii lañ koy gën a dundee ndax ñi fiy tasee ñoom ñooy bëri. loolu il faut que ce statut spécial là man ci apporter des réponses pertinentes nga xamante ni day doon benn ëpp boo xamante ni nit ñi dañuy mën a jógee dans les autres régions di ñëw Touba di delluwaat. Touba doon sa ëpp économique là par rapport ak loolu ñun. Vraiment proposition la boo xamante ni loolu ñun dinañ ko poser fañ ko war a poser def plaidoyer bi pour ñu mën ko ndax boo xoolee configuration assemblée bii nii moom moo mayetul la représentation populaire ñu am des interlocuteurs crédibles ndax xëy na sénégalais yi jàppoon nañ ni il faut diviser les pouvoirs mais diviser les pouvoirs dañuy mujj def une assemblée extrêmement politique ndax majorité bi ne se sentant pas extrêmement à l'aise défend ses positions politiques l'opposition qui se croit avoir un champ libre moom aussi défend sa nouvelle position politique ce qui fait que ni dañ fay nekk ñoom aussi di xeex des positions politiques et ci diggante xeex position politique boobu noonu askan wi dañ leen di fàtte ci biir ndax fi ñu toll nii l'assemblée dañuy continuer mooy prolongation élection yi nii mooy aussi échauffement wu élection yi di ñëw man noonu laa ko résumer prolongation élection yi fi passé ak échauffement yi nii donc dans ce cadre là sur ces 2 années là fii ba 2024
assemblée bi dootul doonati assemblée buy représenter la population sénégalaise di défendre seen man awma yaakaar ci assemblée bi. ayca macha allah comme ni nga ko waxee rek ne assemblée bi amoo ci yaakaar sànq rek ñu ngi dugg dañuy xaale rek ci hôpital niveau 3. bi nga xam ne mooy hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi. yaakaar naa bu ñu ne bilan bu président Macky Sall def ci biir Touba xel yëpp faaw mu dem ci. ndax lu Touba manqué woon la dañu koy wax xëy na def nañ fa wala dem nañ visiter ko gis nañ tolluwaay bi ndax yow niveau 3. bi nga xam ne ba dégg naa ñu naan bientôt dinañ ko yokk ba niveau 4 nan nga ko jàngatee. waaw xam nga mooy li ma wax ci nii il faut que état ñun ñu gën a suivre président Macky Sall ci niveau d'investissement yooyu noonu ñu nekkee. hôpital bi réseau routier bi Ila Touba bi le président a énormément fait pour Touba. mais bu président defee sax dañuy defee ni xëy na c'est pour conquérir peut-être l'électorat mouride et cetera alors que ni président dafa am réelle vision pour Touba dafa am réelle vision pour Touba gis nga marché Ocass bii nii bërki démb ñoom dem nañ fa président recevoir leen tey jii voirie interne bu mu leen joxal bu mu jàppalee waa kii tey ñun visité nañ ko ci visite yi ak électrification bi voirie interne ak électrification yooyu noonu yëpp muy doon loo xamante ni président mu ngi koy dugal ci biir Touba mais dafay accompagner vision boobu nga xamante ni ñun jàpp nañ ni président am na ko ci Touba ak assainissement bi yooyu noonu yëpp vraiment c'est des choses à saluer ak marché Ngiraneen bi aussi ñoom it lu doonoon sunu préoccupation la ñun président aussi am ci ay dogal yum ci joxe ay instructions donc loolu noonu yëpp di un lot d'investissement boo xamante ni président mu ngi ko ciy def mais ba léegi communication bi ñu ci war a def ak liggéey bi ñu ci war a def nous autres politiques aussi pour conscientiser les populations ci vision président moom xëy na moom moo des. ayca dañuy dugg ci rek suñu collègue Pape Alé Niang yaakaar naa démb journaliste yu bari génn nañ di ñaxtu ne tëj gi nga xam ne tëj nañ ko dañu bëgg ñu bàyyi ko ak yeneen ñeneen yoo xam ne ñoom jàpp na ne otage politique lañ dañuy jàpp ne politique moo tax ñu téye leen ci kaso bi nan nga jàngatee Pape Alé Niang bi nga xam ne 2000 ay at ci ginnaaw moo doon taxaw di défendre président Macky Sall doon ko may ay audience doon ko may fu mu waxee tey bu ñu demee ba Pape Alé Niang moom ñu téye ko ki mu doon jàppale bu démb tey tee ko tey nan nga jàngatee Pape Alé mi ci kaso ba jaral journaliste yi wàcc terrain bi dañ ko war a bàyyi. waaw xam nga lu am solo la parfois ñun aussi Sénégal il faut que ñu nangu ñun ni dañoo am une république organisée république nag territoire la ak ay population ak une législation loolu moom mooy ñetti ndax dañ naan république mais république mooy territoire mooy suuf si ay population yu ko dëkkee mais aussi ak ab législation moom mooy ay loi yu leen tënk loi nag ni ko wolof di waxee dafay tënkaate loi bu la tënkee boo ko feccee rek loi moom mooy loi ngay. nga jàpp ne loi bi doonu kumba am day kumba amul. déedéet xam nga dama lay jox ñetti cas. ngay jox ñaari cas ndax Sénégal dañoo bëgg di wax ay cas Pape Alé cas la. Ousmane Sonko ak ses gardes du corps cas la. et cetera mais dama la ciy wax. Pape Alé Niang li ko yoon toppe Sénégal fii gis nga ku toog ci rajo saaga président Macky Sall kon président amul problème ku ko attaqué ñun Sénégal fii on a une démocratie bu passé loolu bu génnoon ni président bu ko kenn voteel wala nangam mais dafa am dans toutes les législations mondiales dañoo d'accord ci ni dafa am loo xamante ni secret d'état la secret d'état nag mooy marché militaire et autres yooyu dafa am loi moom moo ci wax gis nga bërki démb dafa am ku ma ci laaj mu ni ma way marché armement yooyu ñuy wax ma ni ko gis nga boo xoolee le code des marchés publics moom moo ni état buy jënd dañ koy siiwal premier article mooy dañ koy siiwal deuxième article mooy ku bëgg buñ ko siiwalee ku bëgg da nga ñëw waaye ba mu waxee teg yoon dani waaye lii nag génne nañ ci tout ce qui est marché yu jëm ci
état lu jëm ci militaire. ndax marque militaire. premier article ba moom la dul man ndax kenn waru koo siiwal. kenn waru koo siiwal ndax tey jii aujourd'hui amoo benn état boo xamante ni man nga ni lii la am ci armement wala lii lay jënd ci armement wala lii lay jënd ci armement donc yooyu dafa doon ay secteurs yoo xamante ni vraiment état même lu ñu tijji presse bi même lu ñu tijji lépp moom sax niveau de conscience am xam na ni waru ko woon a may moom it mu dugg ci yooyu noonu. vraiment aussi il faut que loolu aussi bu ci yoon dalee ci moom it mu reconnaître ni lii erreur professionnelle la erreur technique la et que war na koo d'accord ni mënuñoo bàyyi genre affaire yooyu noonu ñu jàll. ayco Cheikh sama papa ji Cheikh Omar. ayco ba tey dañuy continuer waxtaan wi rek xëy na waxtu li ñuy cërale li ci des bareetul. waaye faaw ñu dugg ci prix yi. gis nañ président Macky Sall nee na wàññi na lu bëri ba wàññi lu yaas waaye yaakaar naa kër goo xam ne ba ñu koy tabax ba muy jënd pàkkam yëgoo ba muy tabax yëgoo tey soo ne ko dama lay forcer nga wàññi say prix yi ndax du indi ay jafe-jafe diggante président ak askan wi wala jàpp nga ne loolu war na mën a yomb ak prix yi nga xam ne wàññi ba am na ay borom bitig yoo xam ne jot nañu nangu sax seeni njaay. waaw sànq nii wax naa ko ci marché bi ñu duggee baisse des prix yi c'est lu mënul woon a ñàkk la waaye nag du solution ba. solution ba après nañ ci waxtaan mais lu mënul woon a ñàkk la dama koy misaal comme malade bu tëdd nga woo yaayam mu téye ci loxoom naan ko massa. xam nga loolu sedd na xol te baax na mënoo ni amul njariñ waaye it du fajul góom ba. Sénégal tolloon na niveau boo xamante ni cin buy baax sax dana yegg foo xamante ni faaw nga dindi tuuti kubéer ga mu jël tuuti air nga bàyyiwaat mais prix yi état lam ci man lépp mu ngi ko ciy def. la ca am solo nag la may wax sunu mbokku kii yi moo di état daf ci dugal ci yenn produits yi investissement. subvention am yoo xamante ni dafa teggi taxe yam ca defoon taxe yooyu mu ca defoon manque à gagner bi la ni nañ ko répercuter ci askan wi loolu c'est un préalable c'est un minimum boo xamante ni ndax yóbbante moom yóbbul rek donte fajul góomba donc la nga xamante ni état moom yóbbante na ko askanam pour jàppalee ko askanam nañu fexe ba askan wi man cee bénéficier mais li ñuy wax ñun proposition yi ñuy wax moo di Sénégal tant que mënaguñoo produire li nga xamante ni ñu ngi koy dunde def des investissements massifs dans le secteur primaire mooy agriculture élevage et pêche mais boo defee agriculture élevage et pêche secteur secondaire moom moo koy kii ndax doo bàyyi rek génne jaay wala nga génne dunde da nga koy transformer transformation nag moom mooy indi plus-value bi ndax pays yi développé yëpp ci industrie lañ développé donc ñaar yooyu moom mooy les grands leviers boobu tant que defuñu ko duñu mën a maîtriser suñuy prix tey jii état mu ngi def subvention génne taxe yëpp ci ceeb tey jii ceeb bi ñi wàññi nañ ko te ñu defar structure de prix bañ ko tegoon ni moom lañ koy jëndee bord champ foofu moo doonoon base de calcul bi mais prix boobu tey ji Indonésie ñoom nawet bi dañoo am mbënd moomu ñu am dafa dugg ci seeni tooli ceeb yi ba ñoom ñu ngi tàmbalee décider nii ñun dootuñu jaayati suñu ceeb ñoom buñ jaayul ñu seen ceeb bañ ñu daan jaay loolu dafay indi tension ci marché mondial bi ça veut dire que donc prix ceeb day yéeg ça veut dire que ni kon yow yaa ngi naan nañu wàññi mais prix yaa ngay tàmbalee sax prévision yi boo maytul sax mu gën a yógaat ça veut dire que ni ñun lay solution bi rek moom moo di loolu beneen ba ca topp moom moo di loyer bi loyer ka nga xamante ni c'est un privé moom moo yor marché bi ndax dañ koy wax état tey la dugal loxoom ci prix rek mais on est dans un pays libéral c'est le marché qui détermine le prix loyer tey jii buñ ci bëggee def jéego dëgg amul communes yi ñoom ñoo moom suuf si bu ñu jëloon tey jii benn commune nii comme man maa moom suuf si au lieu ma nit ma koy dagg di ko délibéré di ko maye naa woo benn banque
moom it dénk ko. ñu investir ci R+7. ñu def ko ay loyer social ñu ni étage yi kat maire leen moom. ku néew doole ñëwal nga louer. donc ñu ngi koy def appartement 50 000. tout de suite wàcce nga prix bi. ndax ka nga xamante ni mu ngi def appartement 100 000 francs. wala appartement 500 000 moom dañuy tudde moom ka ko man te bëgg a dëkk ji ci quartier IP bi moom day dem dëkk ji ci quartier. ka nga xamante ni nag moom bëgg naa dëkk ji ci benn quartier moom mu dem ci logements sociaux yi loolu la ñuy tuddee logement social. président lancé na le programme des 100 000 logements. mais c'est vrai que ni programme boobu noonu mënoon na ci jouer rôle bu ndax looloy rôle am en réalité. programme bi parce que logement sociaux mu loolu lay indi. mais programme boobu aussi gis nañ ni ba léegi yeggagul sax amaguñu 5000 logements yoo xamante ni génne nañ ko donc programme bi dafa yeex. programme boobu moom moo mën a réguler secteur bi état ci mécanisme yooyu la man mais mënul fekk koo xamante ni luye na waa ji ba pare nga ni ko. waaye da koy wàññi bu ñëwee waa ji ni ko non man damaa soxla sama kër. ni ko léegi damay defaraat sama kër bu ko génnee fan lay bu demee fa day luyewaat lu gën a cher. donc ça veut dire que ni amul presque benn njëriñ. mais il faut ñu nit ñuy bañ a xoj état yi ba ñuy jël ay calmant. am na benn xale bu ni ma woon calmant yii yëpp ay calmant ma ne ko calmant la kay. mais nag góom aussi dina yegg foo xamante ni coono nit dina yenu bopp buy metti boo xamante parfois nga yore bëñ. bëñ bi sonal la boo ñëwee calmant lañ lay njëkk a jox. door a songu bëñ ba donc pas calmant nag baax na. waaye nag calmant moom fajul góom mais yii ñu wax daal mooy proposition yi nga xamante ni moom mooy les véritables propositions yu ñu war a jël macha allah am na solo trop. fi ñuy tëjee rek mooy dinañ la laaj sa kàddu bu mujj ak conseil boo xam ne di nga ko jox président Macky Sall ba ci président Ousmane Sonko ndax instant bi coow li bari gis naa mu def nemmeeku tour gars yi topp ko yow nemmeeku nga de gisuma kenn topp. waaw ñun ñu ngi ci nemmeeku bi ñu ngi ci nemmeeku bi. en réalité topp ko yow nemmeeku nga kenn topp la de. en réalité il faut que. gisuma benn gendarme bu la topp ñun ñëpp ñu gëm ni askan wi moom mooy yor kàddoom. ndax élection mooy dañuy laaj ku ne mu wax. nga ni man kii kontaan naa ci moom kii kontaanuma ci moom. kon bu nu amoon culture démocratique boobu noonu ku ne day jubali ji ci askan wi. kon man bu ma doon conseiller le président Macky Sall. man maa ngi def sama nemmeeku suñu tournée. ndax boo nee nemmeeku ñu defee nii waaj suñu doomu nijaay boobu noonu la. waaye nag ñun suñu tournée. lim ñu jural moo di proposition yi ñu ci def président Macky Sall c'est que il faut que ñu def ay concertation yu yaatu. au sein de Benno Bokk Yaakaar. osons discuter problème mu candidature bi. on a fait un sujet tabou alors que ni ça ne peut pas être tabou nit ñi dañ ko waxuma la dañ cee tabou mais dañ cee war a woote ay penc bu nekk ci Sénégal war nañ cee toog waxtaan. et que ñu wax kilifa yi nga xamante ni ñu ngi biir Benno Bokk Yaakaar tapis dans l'ombre ñu ni ku bëgg a doon candidat na yëkkati sa loxo ñëpp génn ñëpp feeñ. ça permet parce que parfois leeral dafa baax ñëpp ku bëgg génn mais on organise des primaires. ñun bi ñu nekkee UJTL te jàppale woon Coumba Gaye ñu bëgg a daaneel sunu waa jooju noonu dëkk Keita mais Abdoulaye créé na fi ay primaires pour ñu fal le secrétaire général de l'UJTL. on a voté dans chaque commune dans chaque département pour fal ka jiite UJTL ba jusqu'au niveau national ñu fal c'est des primaires noonu la ñuy tànnee candidat même si le président il est candidat. Le fait de pouvoir sortir dans Benno Bokk Yaakaar avec 2 millions de Sénégalais yoo xamante ni votel nañ ko ni ko yow mii yow lañ bëgg nga bu doon candidat Benno Bokk Yaakaar ça a plus de caution ndax ñoo 2 millions de personnes yooyu la votel dans le cadre du primaire ñoom dañuy bëgg a sàmm seen kàddu ndax duñ la votel ni la doonal candidat ba pare di la wooraat. donc dañ lay accompagner mais bu fekkee yow yaa toog rek def sa déclaration dañ naan non sa déclaration bopp la mais boo leen delloowaatee kàddu gi ba ñoom it ñu fekk si waat la ci kàddu gi donc loolu dafay yomb. nous c'est vraiment des propositions yoo xamante ni suñu bureau politique posé na ko ci table réflexion bi mais nag c'est une réflexion aussi active Sénégal moom lépp dañ koy waxtaane nañu waxtaane lépp. te ñi nga xamante ne aussi ils ont des problèmes à la justice aussi ñu oser ñoom it dem seetali ci seen der ça aussi il faut que ñu wax ko.
Sénégal champion d'Afrique te seen dem li nga xam ne mooy coupe du monde bi tey lan ngay ñaanal Sénégal gis nañ suñu champion bi Sadio Mané mënul dem coow yu bëri na kaa yu bëri na waaye nag ñu ñaanal suñu gaynde rek ñu génn ci jàmm. waaw xam naa ni loolu aussi liñ ciy wax damay paraphraser un peu li ci Sadio Mané wax moom ci boppam ndax tey gis naa ko mu def benn sortie ni moom bi mu demee hôpital ba ñu docteur yi wax ak moom ci la xamee ni moom mënta bokk waaye mu ngi dalal xelu sénégalais yi ni équipe bi baax na nañu wóolu équipe bi Sadio Mané moom moo wax lool ndax day bañ mu rocceeku ci gars yi ni kii daal sawaay man mii sax bokkoon naa ci ñi ci découragé ni sii daal sawaay xaaral ma dem sama tournée man bàyyi leen fekk seen Coupe d'Afrique donc il faut que ñu nit mobilisation bañ defoon gëmoon ni Sénégal dañuy dem manko wuti ndam li nañu mànkoo waat dem wuti ndam li ndax bu ñu mànkoo wuti ndam li rek yàlla jàppale ñu. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu tey yenn bu ñu yendoo yow ci biir Touba dafay am solo Sénégal Web. di féliciter Sénégal Web ndax médium la boo xamante ni bu am solo la ci dëkk biir Touba bii nii et di woo aussi askanu Touba ñu approprier wu li nga xamante ni mooy outil bi nga xamante ni moom moo fi nekk. ndax léegi dëkku communication la bu fekkoon Touba da ngay boo bëggee wax da ngay génn dem ba Mbàkke pour wax ji ko fa la nga dem ba Diourbel wala sax far nga dem ba Dakar tey yàlla barkeel dëkk bi tax ba doomu dëkk bi ñëw taxawal fii outil bu mel nii donc ñu ngi ciy encouragé pour que tous les responsables et ça dama ci woo sunu responsable yëpp ñu jàpp ci ba def ko benn fleuron boo xamante ni day mën a fësal Touba fépp foo xamante ni waa Touba ñu ngi ko war a yegg jërë ngeen jëf di la féliciter aussi ami. Sénégal Web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web c'est le Sénégal dans le web.